bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala nabiyihi alkarim wa alihi wa sahbihi ajmain bokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah yéen a ngi ànd ak seen mbokk Serigne Mohamed Abdourahmane Kounta ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci karaamaatu Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani lenn rek ci ay karaamay Cheikh Abdul Qadir Jeylaani def ko barkeelu ci guddi gi nga xamante ni mooy guddeem di guddi fukk ak ñeent jàpp fukk ak juróom di guddi gi nga xam ne ci la judd moom Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani karaama yooyu nag dañ koy tàmbalee rek juddu ga Cheikh Abdul Qadir al Jeylaani ci weeru koor la judd ba mu xëyee dafa koor loola nag diingatkat ya nekkoon Iran di ko diingat ni yaay ji daal da koo bëgg a def ab waliyu ci suñu kaw rek waaye gone gi mënta judduwaale woor ba yàlla bëggee àtte dafa daal di lëndëmal asamaan ba kenn du xam fu jant toll ca la ñu daw ñëw laaj ummu xayri muy Fatima binti Abdillahi Sawmaay ni ko noo def ak sa doom ji ndax laal na ween wi mu jox ko jëy li gàntu ko ñaareel ba jëy li gàntu ko ñetteel ba jëy li jël ween wi yàlla wan leen fi asamaan toll ñu yëg ni kon fii la daan toll ñuy dog keroog la ñu nangu ñoom ñëpp ni Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mii kat dafa wóoroon moo tax Serigne Mohamed Bouna wax ni Cheikh Abdul Qadir mani la jëy li moom fooxul foluwul saama yawma mawlidihi lil ilaahi azza wa jal nee na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani fowul te santul kenn mu fo ndax daa juddu woor bisub juddoom ñeel yàlla mi nga xam ne moo kawe te moom rekk moo màgg Sëriñ Mohamed wax nañu ba tey ci karaamay Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na bokk na ci ay karaamaam mooy guddi gi jëy li ganee àddina nee na keroog jigéen judduwu ci waaw keroog ba jëy li Cheikh ganesee ma ni la sax jigéen wasinul goog a guddi doom ju jigéen kaay ma wax la soo ko gëmul nee na keroog bi jëy li juddoo bokk na ci ay karaamaam mooy yàlla dogal na ni jigéen judduwul ci guddi googu sëñ Mohamed ni li ma lay wax it bu fekkee ni da nga cee am sikki sàkka demal ca téere bi ñuy wax tafrijul xawaatir yi mu ne tafrijul xawaatir yi sax mu ngi ca soo yaboo la ñalal waaju baax këyit ya ca biir daa ca gis lu man di soxol nee na boo bëggee xam lenn wala nga weddi lenn ci lii ma wax demal ca tafrijul xawaatir nga xool téere booba daa ca gis sax yu bokkut ak yii ma wax ndax ay karaamam kenn mënu ko lim fa tabaarakallaahu ba tey Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ci ay karaamam judd na màgg na toll na ci jàng yàlla natt woon ko ci sàmm bés muy sàmm am nag bu ruur mu war ko dàq nag bi tourné ni ko maali haza xuliqta kenn bindu la ndax li mu ni ko lu tax ñu bind ma mu ni ko dañ laa bind pour ngay jubal jaam ñi yow da ngaa war a doon koo xam ne dañ lay roy dañ lay topp da ngaa war di digle ci diine ñu koy def da ngaa war di gindi ay nit di leen dugal ci diine Cheikh Abdul Qadir Jeylaani daw ak tiitaange googa yéeg ci seen kaw terrasse ba yàlla ibbil koy kiiraay mu gis Arafat nañuy sànnee jamra mu daw wax ak yaayam ni ko lii laa doon xaar waajal na ko jox ko yóbbal ni ko nag danaa la dénk benn baat mooy bul fen may wax ni kon bàyyi fen karaama la ci yi nga xam ni Cheikh Abdul Qadir Jeylaani def na ko nan la ko defee jëy li dem na ànd ak caravane ba ca yoon wa àddu kalpe yi dab nañ leen ku nekk laaj nañ ko li nga yor yàlla dogal ñu ñëw ci moom ni ko loo yor xaalis laa yor ñaata la ñeen fukki góor anamu mu ngi nii ci téere bi sama yaay ma ko takkal ah yow lu tax waxoo ni yoroo ndax yaa ngi gis ñuy rey nit ñi mu ne dama chartanteeg sama yaay loo chartanteeg moom mu ni leen nee na ma bul fen kon duma fen loola dafa bokk ci karaama yi nga xam ni tuubal na mbooleem ña nga xamante ni ñoo fa nekkoon Sëriñ Mohamed nee na boo bëggee xam seen lim bihi taqatuba si nun summa nuunaani fa tabaarakallaahu kon loolu ci karaamay Cheikh Abdul Qadir Jeylaani lañ Sëriñ Mohamed Bouna ñuy wax ba tey ci karaamay Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nee na waxuma sax jëy li maanaam nga ñàkk koo gëm mais Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ku ko weddi sax yàlla dalay toroxal nga weddi ko rek nee na yàlla dalay toroxal loola nag nañ koy déggee mooy keroog ba mu waxee ni qadami ala raqabati kulli waliyin wa waliyatin lillah sama tànk ngi ci loosu bépp waliyu bu góor ak bu jigéen te seen xaaj bañoon ni loola amul Sëriñ Mohamed Bouna nee na seen xaaj moomu yàlla da ko natt mu ànd ak ay taalibe ba mu demee ba ci benn dëkk boo xam ne ay chrétien ñoo ko dëkkee mu gis fa soxna su rafet da koo gis rek soxna si moom xol bi mu ñëw waxtaan ak moom soxna si ni ko faaw nga dem ci sama baay ba mu demee fekk bàyyi ja moo jiite chrétien ya ca dëkk ba mu ñëwee bàyyi ji dañu ko boo bëggee sama doom mën naa la ko may waaye ci charte mooy da ngay takk croix te da ngay sàmm mbaam xuux waaw may wax ni ku daan jiite ci jàkkay yàlla daan jàngale ñun la da ngay takk croix sàmm mbaam xuux seen xaaj nangu ko nangu googu nag nattu nga koy tudde nangu gi nattu nga koy tudde ndax daa weddi nitu yàlla te yàlla ni man aadaali waliyan faqad azantuhu bil harb loolu hadiisul qudsi yi seen xaaj takk na mbaam xuux ma wala seen xaaj takk na croix ba mu ngay sàmm mbaam xuux
ba bés mbaam xuux am na doom mu yërëm doom ji yëkkati ko teg ko ci kawam pour dimbali ko. sëriñ Mohamed Bouna nee na boo bëggee dégg histoire boobu boo nee na déglu li ma lay wax ñu ni ko sëriñ bi looy teg mu ne soo gëmul nga laaj seen xaaj ba mu bañee di wax ni gëmul maalikul muluk dafa ko sàmmloo ji mbaam yi tugal. waaw dafa ko sàmmloo ji mbaam yi tugal. kon keroog bi nga xamee ni seen xaaj bañal na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani loola yàlla da koo toroxal te na mu ko toroxalee mooy da koo nattu ci muy sàmm li nga xamante ni moom mooy ay mbaam xuux. ba tey ñu ngi ci karaamay Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ndax tey karaama yi rek la ñuy waxtaane fa tabarakallah di ñaan yàlla mu nangul nu ko te defal nu barkey góor gi. sëñ Mohamed Bouna ngi ñuy wax ba tey ni nee na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani soo gëmuli mbiram da ngay dem nga laaj ki ñuy wax Cheikh Hamad. ñu ni ko lu ñuy wax mu ne Cheikh Hamad daf ko doon artu naan ko li ngay wax ëpp na li ngay def ëpp na wàññil. nee na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani da ko xëcc ba mu ñëw mu jël loxo ba teg ci dënnuk Cheikh Hamad ni ko lii ma teg ci sa dënn bul ko xooleeg sa bëti kaw yi xool kook sa bëti xool di nga gis lu la jaaxal. Cheikh Hamad nee na keroog gis naa ci loxob Cheikh Abdul Qadir Jeylaani loo xam ni xel mënu ko nangu xel mënu ko takk. moo tax sëriñ bi wax ni Cheikh Hamad keroog ba mu koy artu naan ko Cheikh ragalal jéy li daal di teg loxo ba cib dënnam te naan ko gisal bul ko xoolee nag bëti kaw na nga ko xoolee ak bëti xol. Cheikh Hamad yi gis na keroog cib loxoom lu xel xalamul fiihi qaala yaa ajaban qutbullahi raw nga bégal inna ni raaytu ma ni makrullahi yow du la dal. kon loola it bokk na ci li nga xam ni ay karamaam yu mu wan Cheikh Hamad yi. sëriñ Mohamed ni ba loola amee nag gaa yépp a bokk daal di jóg fi tasu naan ko Cheikh sa niir bariwul. sëriñ Mohamed ni boo bëggee xam Cheikh Abdul Qadir Jeylaani fan la tënku wala lan la def ba mën loolu lépp nee na nanga ko natt ci ñi may lim. ñu ni ko sëriñ bi looy teg mu ne jéy li mooy doon nay ñi fi woon kaay ma wax la yow jege sil. nee na yuusufun ci ab rafetaay roy na muñ ci xayri rasul. la daloon Zulayxa ca rafetaayu Yuusuf ba amul ca moom woon sago ba taxoon mu koy sàkku sëriñ Mohamed Bouna nee na rafetaay googu ginnaaw Yuusuf nee na demal nga seet ko ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. waaye muñ nga daloon yonent bi ba muy toog di dundee al aswadaani ndox ak tàndarmatu ku ko ñaan mu may la yéeféer yi di ko toroxal muy muñ ñu di ko saaga muy muñ ñu di ko def dof muy muñ ñu def ko njabarkat muy muñ ñu def ko wax ku dul wax dëgg yonent bi di muñ. nee nañ ginnaaw yonent bi sëriñ Mohamed Bouna nee na boo bëggee xam ku jël muñ googu nee na dawal nga jàppi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. nee na jéy li boo koy natt ci ngëm xoolal ci Aboubacar moo ko donn ci ngëm ndax yonent bi nee na Aboubacar ngëmam daaneel na ngëmu mboolem jullit ñi. sëriñ Mohamed Bouna nee na jéy li bokk na ca ña nga xam ni ñoom ñoo donn Aboubacar moomu. nee na booy xool ku jubal bañ lay tuddee Omar nee na dawal jàppi jéy li ndax lu Omar bàyyi woon moo ko donn ci njubal. waaye nee na kersa gi nga xam ni moom la Ousmane amoon ba yàlla rus ko malaaka yi rus ko sëriñ Mohamed Bouna nee na kersa googu Cheikh Abdul Qadir Jeylaani donn na ko. waaye nee na Cheikh Abdul Qadir Jeylaani soo ko dee wut ci fit ci njàmbaar boo dee wut gawar ci ab xare boo dee gis ku mën a xeex boo dee gis ku taxawal diine nee na demal nga jàppi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. ñu ni ko fan la ko jële mu ne moom la donn min abihi ibnu abi taalibin ka mën ci fital góoru bintu rakki rasul Ali kenn gisul ku ni mel. nee na kon Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moo donn Ali ibnu Abi Talib ci loolu. waaye Cheikh Abdul Qadir Jeylaani moomu li tax mu mën loolu mooy dafa bokk ak ki mën lépp muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Abdul Qadir mani la cheikh yi mel ni moom bëriwul mooy shérif umman wa aban ñun suñu sëriñ tilimul Xusayn moo jur baayam wala Xusayn moo jur wàllu yaayam Xasan moo jur wàllu baayam kon shérif la umman wa aban ndey ak baay ñoo ko jur. ab shérif la sax ñetti yoon lay ñetteel ba moo di ragal yàlla waaxidun ki ko may tiitar ak maqaama yu dul dañ du wàññi ko abadan. Cheikh Abdul Qadir ku mu fal ak wilaaya daa ko falu soo bañee ñu daal di la fël ak texee di jublu ci yow loo falang-falang dana dal. sëriñ Mohamed Bouna nee na bul yam sax ci shérif ndey ak baay waaye karaama bi gën a rëy mooy doon shérif ci ragal yàlla. dafa ragal yàlla ba jaaree fa doon shérif ak ragalam yàlla rek mën naa tax mu doon shérif. waaye nee na jéy li moomu képp koo xamante ni nanguloo ko li ko yàlla defal danañ la fël te du boo deful ndànk da ngay sànku da ngay torox ndax yàlla wax ni képp ku dëkk sama wali yu geer man yàlla nga amal affaire. sëriñ Mohamed Bouna ngi ñuy wax ba tey ki nga xam ne mooy Cheikh Abdul Qadir Jeylaani ba mu demee nag ba lim ay karamaam wax li nga xamante ni moom la doon dafa daal di def li ñuy tuddee tawassul ci moom ni ko Cheikh Abdul Qadir mani man sopp naa la yaay sama xol
waaw nee na ko lii lépp daal nga am nangul naa la ko jël la nag def la ci sama xol wan la ni it sopp naa la te ñaan naa yàlla mel ni nga xamante ni moom nga mel yow donte sax mel ni yow jafe na mu ni ko nag bàyyaa naa la man seey naa jëy li def ma géej guddi wal sëñ Mohamed bu ne ko bàyyaa naa la def naa mu bàyyaa ak yow signé naa pacte ak yow kon Cheikh Abdul Qadir Jilaani man seey naa ci yow li may ñaan rek mooy nga def ma géej goo xam ni damay di wal doon njariñ comme ni nga doonee njariñ ci ñun dégg nga sëriñ Mohamed bu naan ñuy yedd ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo gëm Cheikh Abdul Qadir Jilaani mu ne waaju baax gëmal suñu cheikh soppalit jullit bu jubal soo bëggee shérif ba taxaw waaju baax xarit teralal Cheikh Seydil Mokhtar Kunta ba waaju baax ca gen kañewul nee na kon soppal Cheikh Abdul Qadir Jilaani bëggal Cheikh Abdul Qadir Jilaani waaye nag soo bëggee Cheikh Jeyli ba taxaw ni bëgg naa ko nee na su boobaa nag boo gersoo na nga teral ki nga xamante ni mooy sëtam te mooy Cheikh Sidi Mokhtarul Kuntiyu ndax keroog bi nga xamee ni dem na moom Bagdad di ziyaara Cheikh Abdul Qadir Jilaani yonent bi ñëw na fa ànd ak Fatima ak Aliyin Cheikh Abdul Qadir Jilaani jóg na waaye wax na ak yonent bi lan la ko wax Serigne Mohamed nee na dafa xool Cheikh Sidi Mokhtar ni ko Mohamed maa ngi lay ñaan nga mayal ma Cheikh Sidi Mokhtar mi ba mu doyal ndax li nga xam ni moom mooy liggéey bi dama bàyyi ko fi moom mooy mbër mi ko war a mottali kon dama bëgg nga jox ko ba mu doyal loolu léppit Serigne Mohamed Bouna jàngal nañu ko 10 minutes lañ ñu mayoon ci waxtaanee karaamay Cheikh Abdul Qadir Jilaani mu mel ni li duuf ci nag bi xajul ci cin li kon ñu ngi koy yemale foofu ba beneen yoon incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh